bidayatul faqiri nihayatul faqiri borom xam-xam bi àgg foofu mu toll fa la murid bi joxe boppam tàmbalee. Sëñ Tuubaa tàmbali defaram ca na ma yàlla baal waxtu nga xam ne ay atam ci zahir néew na. ko aajowoo mu way ko ndax waye gën a yomb a mokkal yokk ko mottali ko gën koo leeral ngir dimbali bindeef yi muy jéego bu njëkk nga xam ne kon ki daan jàng téere yi mu daan jàng du ko mën a wattu ndax wesar la yow mi nga xam ne dañ la koo woyal ba nga xam ne dañ koy dal di gaaw mokkal ndimbal la manqué woon ci téere ba it mu mottali ko gën koo leeral ndimbal lu gën a màgg ma ne loolu mooy ci ba mu tolloo ci at yi nga xam ne mooy at yu njëkk ci doomu aadama bu ñëwee ci àdduna fa muy toll foofa la tàmbalee kon dimbalee jàmm ñi mu di téere yi gën a sell ci téere yi ba mu nekkee ci loolu di xamal bindee fi yoonu jub di leen xettali di fët seeni xol ci na nga xam ne noonu la ko sëriñ bu xam yàlla war a defe mu dem ba suñu borom weesale ko foofu xamal ko ne ko yar nga ñoo xam ne ñoo war a toll foofu yow rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi ñi topp ci yow na nga leen yar ak li ahlu tasawuf di wax himma waaye bu leen yare xam jàngale xam-xam fekk na tàmbale yaram boobu nga xam ne moom la daan yare ba tey li ma waxoon ne ñàkk a doyloo gi mu ñàkk a doyloo la nit ñi doyloo tëlee yem ga mu tëlee yem fa nit ñi yem ndax ñàkk ko mën a weesu bi mu dikkee itam ca lañ xamoon daf leen caa jàngalaat dellu leen xamal nañ cay jëriñoo mu daal di fexe ba nga xam ne taalibe bi day saf sàpp lislaam saf sàpp yàlla xëy xunnu boroomam léppam di tegtale boroomam du nangu nga jëf jënn jëf te tàmbali woo ci turu yàlla loolu bi mu koy xamle du toog rek nga la looy defati tàmbaleel ci yàlla moo ko woon ne day nekk occasion wala bu gisul occasion mu créé ko mu sàkk occasion mooy bi aw keroog bi aw sàkket daanoo dañu war a jubbanti sàkket ni mu woo jëm ne ko gasal ma xer bi mu tàmbalee gas mu ne ko bàyyil tegal ngaskali ci suuf mu teg mu woo keneen kooku ñëw tàmbalee mu ne ko tegal ci suuf ba ka ñëw ne bismillah mu ne ko gasal xam nga ne loolu day daal di sax ci xol ku ko fekke woon dootu la rëcc mukk looy defat da nga ne bismillah ndax lépp loo tàmbalee ko bismillah seytaane moom wàllam jeex na ca day daal di wàññi ko naka noonu ni mu xamee nit ñi sell ci ak musiba mi nekk ci jëw ak xàq ji ak réglé ga yomal xiyaam ni mu tiise ci taxawaay bu metti ba ñu mu masoon ak bett ci gannaaw sàkket ñuy jëw ba mu leen dàqee dafa woote ñu gas kan ma gën a xóot dal di tonni suuf sañu toogoon lépp suul ko teg fa seneen tasaare fa seneen suuf jàngalu fa nangami kaamil ngir ñu xam ni jëw màggi ngir ñu ragal jëw mu di kon njàngale moo xam ne dootu dañ mukk day sax ci xol yi ñoom ko jaar naka noonu la jëfe woon ci gànnaar ñetti xew-xew yooyu ñu daan nettali ci ana lu leen gindi ba xamal leen ci dañu ne ko safara woon taaloon te mu ne nga xam képp ku ne safara lay gindi naka noonu si ndax ba doon nuroo bu ko war nañu rey ko ba noppi mu ne te mu ne leen nga xam lépp loo bëggul ñu jaawale moom bu ko nërale ba mu jeex yu mel noonu nga xam ne moo ko njëkk a xamlee naka noonu ci jiwe bokk na ci jiwe aada yoo xam ne aada woo nañ ko te fekk na la ko jiitu jàngalee woon na safaanam moo di ni mu daan tere ñaari jigéen sax ñu joxante loxo rawatina jigéen ak góor ñu dem ba doomu aadama yi sàggante goo xam ne aada yi waa sow yi dugg na leen ba jigéen ak góor di joxante loxo muy ñaaw bi gën a ñaaw nga xam ne xel musu koo xalaat ba léegi xam nañ ne góor ji fekk jigéen ji toog mu tàllal loxoom jox ko kenn yeesu ko jigéen ji fekk itam góor gu toog mu njëkk a tàllal loxoom jox ko kenn yeesu ko fekk nag aada yi képp koo xam ne bàyyi na yoonu yàlla wuuteeg aada ja ku ko def am nga yoon boo xam ne mënees ko xiyaas am na téere bu Ibnu Taymiyya bind tudd ko iqtidaa'u siraatil mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim daf caa indi ci lenn rek ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan jëf ba mu gisee ne yahud yaa ngi koy jëfee mu bàyyilu ko bu bàyyilu ko sëñ Tuubaa nag gis nañ
ni mu jëflanteeg doomu aadama yi gis nañ lim fi bàyyi ak lim def fan la leen jëmee comme leen jëmee xam nañ ko waaye nag nan la leen fa jëmee moo wuuteeg ni nit ñi daan jëmee ñi ko jiitu niñ daan jëmee wammate nit ñi ñu daan wammat jëmee leen ci baax comme leen jëmee bëgg leen fa àggale mooy àgg ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala te loolu mooy ixlaas dëgg boo xam ne mat na ixlaas bi nga xam ne moo juddoo ci xamuk aarifoona billahi xam nga ñu xam seen borom xam ne nit ki léppam yàlla la ak yëgoom ak dalam pas-pasam ay waxam ay jëfam ay biram biir ak biti loolu la nekk ku nekk xam na ne kenn mënu ko joxe nit ci jàngal ko ndax aji jàngale daf lay xamal rek li ci téere bi bàyyi laak sa bopp yow nag yaa ngoog bànneexa ngoog bakkana ngoog adduna ngoog seytaane ngoog ñoo la ëpp doole de ana fooy jaar ba dem borom aji jàngale ji moom bu la xamalee rek ne la lii xaraam na lii dagan na tàggoo naag yow mu def seexu tarqiya ak seexu tarbiya ñooñu ñooy jàpp ci sa loxo bu ñu matee la ñu doon da nga àgg fu nga xam ne boo fa àggee mucc nga waxtaan nañ ko ay yoon ndax sëñ bi bind ne ko charte seexu taalim charte seexu tarbiya ak charte seexu tarqiya ñooñu nga xam ne ñoo lay xamal sa ayib bi bopp ba sa ayib bi bopp doy la soxla ba doo soxla woo ayib bi keneen doo gis ayib bi keneen nga fexe ba laab ci sa ayib yooyu la sëñ Tuubaa nag bi nga xamee ne wane na yoon wi nga xam ne ci la war a jaar ak képp ko ci la war a jaarale képp koo topp ñu ko toppoon mu jaar ci yoon wi nga xam ne moo leen di setal ci ayib yooyu rek at bi ñuy wax assasine at mi nga xam ne Mamour Anta Sali bàyyi ko na fi ba ca déwén sa nga xam ne mooy at miñ ko ne rabbi ashabaka bil himmati wala rabbihim bil darsi ci at moomu la jógee Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol